dàqee. dinaa woo léegi waa kër Fallou parce que Fallou ak ñi mu nekkandool donc léegi laa leen jotante naa ak ñoom léegi téléphone avant mooy toog ci plateau bi mais Ngoné Diaba donc liggéey bi dafa mel ni li nga ci daj yee bon concernant tey dañuy nettali un peu rek ci côté mystique début bi ba fin bi li nga ci gisoon lépp ci côté sarax ak fi mu nekk ni lan moo des. waaw Bamba ñu ngi wax ak alhamdulilahi rabbil alamin ndax yaakaar naa ne bu nit ñi toogee ba am dossier bu mel ne dossier Fallou Fall ma daan ci génne di ci def ay révélation di ci wax ay sarax ndekete waa këram ñu ngi may bàyyi xel lépp loo xam ne luy sarax lu ma mës a wax ci affaire Fallou ak révélation bu ma ci mës a def yaakaar naa ne ñoom génnee nañ ko ba mujj gi yow la ñu mujjee jot pour sama contact ndax lépp lu ma ci doon wax renvoi yëpp dañu nekk loo xam ne lu ko gis la ba ki nga xam ne moom mooy xaritam bi dem ci plateau yi mbay woo ma ñuy déggante ci saa su nekk bi ñu déggantee mu dem waxanteeg Fallou ñun tamit ñu seetal ko ci d'après lu ñu gis ak wàllu mystique ak liggéey bi ak li mu def ci moom ma jox ko ay tajtal yu baree bari ci wàllum weñ lu Fallou doon liggéey mu nangul ma ne usine gaz doon na fa liggéey doon na liggéey ci wàllum ay maçon ay lu mel ne ay fer yooyu ne yëpp ay tajtal la yoo xam ne ma jëlloo ko 3 chiffres yoo xam ne te avant loolu sax ñëw na kër ga ñu waxoon naa fi 27 mbaxana yu ñu war a génnee ak kurus ci wàllum yoon ak gerte ak yeneen yoo xam ne yu baree bari parce que dossier boo xam ne tey ñu téye nit ki 1 an 5 ans 6 mois nga xëy rek ñu ne tey bàyyi nañ ko war a xam ne dossier bu am mystique la parce que boo xoolee juge yu ko tëjoon ñoo bokk ak fa ñu jàngee ak ñu ko libéré tey kon moo lay wan ne am na ci loo xam ne tuuti lëndëm am na ci loo xam ne tamit tuuti mystique bi ñu ko defee gis ko mu woo ma seetal Fallou mu wax ko mu jël chiffre seetal ko wax ko li nga xam ne mooy sarax yi macha allah ma gis ko ma xool ko dugg ci xelwatu 2 fan xool ba ma xam ne lii bu ma ci dugalee sama loxo dinaa ci am ndam ndax xam naa ne lépp lu ma xam ne lu ma ci dugal sama loxo du ma ci am ndam du ma ci dugg bi ñu defee loolu ñu seet ñaar di ñëw kër ga ak suñuy sarax ak suñuy mbir yoo xam ne moom la ñuy def yu ñu war a suul yu ñu war a def yépp wax dëgg yàlla xëy na nag juge bi moo ko toppeewul dara waaye ci côté baatin ma gis Fallou soloon dàll bu ñuul bi nga xam ne da koo jëloon ñu jël dàll bi daaj ko ci guy ci Fimela ñu wax ko liggéey yi nga xam ne moo ko fa dëj ak ay xaatim yoo xam ne dañ koo jël def ko fu tàng ndax après loolu confirmé nañ ma ko Fallou premier jugement am dafa tàng jër ànd ak bouffée de chaleur muy liggéey yi ñu ko def rawaan yi ñu ko sànni seytaane yi ñu ko sànni xabtal bi ñu ko sànni ma xamal ko ne carrément nii mu duggee kaso moo gën waaye xam naa ne buñ ko bàyyi woon dana def loo xam ne Sénégal yëpp dinañ ko xeebee moo tax ñun tamit ñu taxaw ci def suñu wàllum baatin lépp loo xam ne luy liggéey bu ko dëjoon ci kaso bi dàllam bu ñu daajoon dama gisoon ca guyu Fimela ba yépp ñu yónni suñuy rawaan ñu dem récupérer lépp dindi ko ak sarax yi nga xam ne moom lañ ci def yeneen ak yeneen am na yu bari yoo xam ne sax Bamba wax dëgg yàlla du waxu télé ba le 20 bi mu fa ñëwaatee mooy vendredi passé ma ne ko 7 jours moo ci des bi Fallou jëlee chiffre ci wàllum seetam xool nañ ko xoolaat ko ñu seetatal ko bi ñu ko xoolee mu jël chiffre 7 chiffre 2 juge de 2e cabinet moo yoroon papier donc Fallou dafa nekkoon ci kaso bi mais boo ko bëggee seetal da nga koy seetal da nga leen di wax ne leen na jël chiffre moom mu jël chiffre. waaw dafa jël chiffre. chiffre da ngay jokkoo ak ñoom ñu jokkoo ak Fallou. waaw damay jokkoo ak moom mu jokkoo ak Fallou. ok mu jokkoo ak Fallou après Fallou sax déggante nañu parce que dañuy ba ñuy woote. Fallou bi ñu déggante waaw déggante nañ même tey suba sax déggante nañ. ok très bien bi ñu déggantee moom mu def choix ci ñetti chiffre am yoo xam ne ñun tam moom lañ jël seetal ko. te bi ñu xoolee date de naissance am dafa nekk le 27. ma ne ko le 27 boobu ma leen waxoon. ma ne leen le 27 bi du hasard. parce que Fallou le 27 boobu moo nekk datu juddoom te le 27 chiffre 9 la àdduna bi chiffre 9 lay doxee te boo xoolee chiffre 2 ku ko xam ci wàllum ku nekk ci xat-xat nga war a xam ne ak date de naissance am bu ñu ko adatee macha allah ci chiffre bi mu toll duñu wax lépp waaye xam nañ ne fii da ciy am ndam. ñu dugg ci ñun tamit def ci suñuy sarax def ci suñuy ñaan macha allah waa këram gis ñu xam ne lépp luñ ciy wax dëgg la. ndax ndamoo ñu ci fëgguñu suñu dënn moo tax Sénégal yépp a ko ñaanal parce que ñaan la soxla nit ku nekk ci xat-xat. ñu xool ba xam ne Fallou mi dañ koo tooñ tooñar bi ko tooñaat ko ba jël ko teg ko place liggéey yeeg mais yow mi doon jokkoo ak Fallou bi mu nekkee ci kaso bi nga ko doon seetal et tout lan la doon wax ci d'après bi mu commencé di génne sarax yeeg di def yenn ñaan yi nga xamante non mi ngi oyof la ma wax parce que commencement bi dafa feebaroon ci kaso bi 10 bi bouffée de chaleur ba ci bëtt mi te boo xoolee Fallou nga xool fi image yi ñaari image yi nga xam avant ak après nga xam ne kii ku ñu njabar la
njabar dafa nekk ci moom. man mi ko gis tribunal boo ko xoolee ak démb am na différence te waaw nga xam ne am na différence ci photom bi nga daan gis ak boo ko gisee démb nga xam ne ku fees dell ak njabar la. ma wax ko ak bouffée de chaleur ba première bi nga xam ne bi lay taxaw ñu koy dóor 15 ans. de prison booba àndoon na xadar boo xam ne ak bouffée de chaleur booba xabtal mi ngi woon ci moom. dafa énervé woon waaw dafa énervé wu woon xabtal la xam nga pareen saay bu ñu la liggéey rek lay xabtal. jëf loola wala def loola loo xam ne foo dem dañ naan kii dañ koy xeeb. te Fallou nit ku yarul la nit ku dal la. premier jugement bi mu d'accord loolu bi ñu commencé di génnee sarax yi nag mu commencé moom tamit di am lu muy yëg ci yaramam commencé na xam ne ne yaramam mi ngi oyof comme ni ñu koy defee di nit koo xam ne dafa possédé wala am lu nekk ci moom ñu yónni suñuy rawaan yi fépp foo xam ne fu liggéey nekk ci moom dañ koy dem dindi liggéey yi parce que bi may wax dàll bu ñuul bi nga xam ne moom la ñu jël daaj ko ñu yónni rawaan yi lépp loo xam ne moom la ñu sëfoon def gàllaat ci Fallou dañu ko indil ba mu set wecc te boobu ba tey ñi ngi ciy jokkoo bu laajee sarax ñu génnee suñu xaalis joxe bu dee la ñu war a joxe la ñu war a suur wala la ñu war a def yëpp ci lu ñu yàlla suñu borom may ci wàllum baatin ñu liggéey ko parce que ñoo gisoon la ko fa téye ñoo gisoon la ko fa dëj gis ay mbir yoo xam ne yu bari yoo xam ne dañ ko defoon ci Fallou Fall léegi nag bu ñu yàlla suñu borom dimbalee ñu taxaw ci def ci ay ñaan wax dëgg yàlla jox ci ay mbir jox loo xam ne ci wàllum feuille blanche am na loo xam ne wax nañ ko ci mbaxana yi mi ngi ci ina anzal naaxu nee naa leen day dox ci libération wax nañ ko ay pigeon yi nga xam ne balaa ñuy ñëw ci man sax sarax yooyu defoon na ko waxoon naa leen ci pigeon yi nga xam ne moom la ñuy def ina anzal naaxu fii nee naa leen yëmbal joxe ay tegtal ci gerte gee xorom yi ci yoon bi ba lépp loo xam ne luy tegtal mbaxana yee course yu weex yuy mbind Allahu yeneen ak yeneen sarax yooyu bu ñu ko defee gis nañ ne Fallou macha allah am na li nga xam ne mooy oyofte te yaakaar naa ne dossier bi boobu metteetul. c'est important Pape mi ne ci Pape wàññi sa kàddu gi voix bu gis nga yor ñu ngay dégg ba fii Pape voilà Ngoné. waaw li nga doon def ci Fallou Fall waa Pape mi du ma dégg Dominique doo génne Pape régie bi li nga doon def ci Fallou da nga ko doon def. ngir yàlla di ko jàppale wala dañu la ci doon fay. non non Bamba kenn fayuma ci dara Fallou Fall man maa toog benn guddi nii ay 2 heures du matin. ma tàppee Fallou Fall prison ma toog di seetaan. di gis lépp après ñu doon expliquer li mu doon dund ak yooyu après defe naa Californie invitation bi mu invité woon maire bi. ma xool déglu ma am ci moom yërmande loolu ma xam ne ne xale bu ndaw bii yaayam génn àdduna. ndax jigéen ju baax kat boo nekkee ak sa doomu jëkkër seen yaay génn àdduna da nga leen war a uuf ndax loolu bu doon dëgg sax la lay saal sa lave en famille mënoon nañu koo téye xool nañ ko organiser waaye jël doomu jàmbu teg ko man fu ma toll samay rawaan dañ may wan si lañ ma ne xamal ne carrément dara du ci dëgg ay sos la. ma soobu ci ànd ceeg rawaan yi ñu dimbali ma ci nag wan ma ay liggéey yu bari yoo xam ne dañ koo def ci moom wan ma xabtal. te bi ma seetalee Fallou wax naa ko seen booru kër dafa am benn terrain boo doon jaar bayal boo xam ne dafa am ay mbalit ñu confirmer ma ko te bayal boobu dafa am tamit rabu seytaane boo xam ne daf ko fa dugg mu ànd ak bouffée de chaleur ba pare xadar la àndaloon nit la koo xam ne prison defar na ko lu bari nit ko ànd ak xadar la nit la koo xam ne ragalul woon ba pare boole buñ la liggéeyee xabtal la def ko fu tàng jël loo xam ne daaj sa dàll jëlaat loo xam ne dañ ko def ci ay armel moo tax ma neel dàll dafa nekk loo xam ne lu doy waar la alors nga baal ma xëy na waruma ko wax sax en direct que Fall war na ñëw sa kër léegi ci kanam bu émission bi jeexee mais ma bëggoon xam ndax dafa am lu des ci moom loo war a dindi parce que démb am na ay révélation yu jib ne que même ba ci contingent bi nga xamante ne def nañ ko am na ay mbir yu fa xew yoo xamante ne bi ci wàllu baatin la léegi boo gisee Fallou ci wàllu baatin dafa am loo war a dindiwaat ci moom. waaw léegi bu ma wàccee ni dañuy gisante dañ fay ñëw te bu ñu gisantee lépp luy rab luy seytaane luy njabar lu des ci yaram bi la ñuy dindi parce que boo xoolee Fallou avant ñaari photo yi da nga xam ne kii dafa tawat. am na loo xam ne lu nekk ci moom la ko jàppoon ba dugal ko fii dañul donte dindi nañu liggéey yi dindi njabar yi dindi rabu seytaane yi nga xam ne ñoom ñoo ko possédé ci saa su nekk ak liggéey yu bon yi nga xam ne moom lañ ko def mais il fallait que mu sangu comme ñun ni ñuy faralee di def nit ñi nga xam ne dañu amee rab amee ay rawaan wala liggéey nekk ci ñoom mu ñëw toog ànd ak tamit li nga xam ne mooy xaritam ay mbokkam ñu sangu ko dindi liggéey yépp rawaan yeeg yu bon yeeg lépp loo xam ne lu des ci yaram bi ñu dindi ko ba mu set parce que boo ko xoolee intérieurement da ngay xam ne kii wirul am na lu des ci moom soo xoolee bët yi xool yaramam nga xam ne ni kii am na lu des ci moom parce que kaso boo fa nekkee doo sangu doo naan doo takk yu baree bari yu ñuy def ci baatin lañ koy def
comme li ma la ko waxee rek premier jour bi nga xam ne dama koo gis seetaan ko ma jooy samay rawaan taxaw wax ma ne ma kii deful dara dañ koo sosal ma xam ne bu ma ci duggee ci engagement bi yàlla suñu borom mën na ci am ndam bàkkuwuma ci nag tax ma naan ndabu sénégalais yépp la ndax Fallou amul taxaw képp ku taxawul di sénégalais ñaanal ko parce que xale bi dañ ko tooñ teg ko injustice waaye la ko téye woon ci kaso bi muy lëndëm ba nga xam ne jugé woon daaw ak jugé ren ñoo bokk fépp fu ñu jàngee parce que loolu lëndëm la boo xam ne ak gàllaaj la ay mbir loo xam ne lu nekk ci biir parce que ña ko jàng ña ko jugé woon ba tëj ko 15 ans ya yaakaar naa ne moom ñii ñoo bokk fu ñu jàngee waaye pareen saay njabar dina jàpp nit ba gëlëmloo ko pareen saay danañ la xabtal ba ku la xool bañ la am na nit ñoo xam ne ku leen xool bañ leen te fekk duñu leen def dara loolu moo nekkoon ci Fallou ba jugement ba ñu dóor ko 15 ans mu excité wu di dóor table yeeg di def ay mbir ba nga xam ne ku ko xool da nga naan kii ku yaradu gi la wala li nga koy wax moo ko def bi muy taxaw ci projet bi waaw parce que waxoon naa ko ne ko avant bi ñu commencé génnee sarax yi dafa yëg ne dafa dal dafa yëg ne dafa dal bu baax a baax yaramam ak feebar yi ko doon dal yépp wax dëgg yàlla dafa dañ ba ki nga xam ne mooy mbay mu doon dégganteeg moom mu confirmé ko ne wax dëgg yàlla mi ngi dal mi ngi kii ak yooyu yëpp macha allah ba yàlla suñu borom vendredi lañ mujjee gis mu des 5 jours macha allah am ay bagages yu bari yoo xam ne tamit yu ñu doon def ci laa ko de wax dëgg yàlla li ma gisoon démb gis bërki démb damaa gis Fallou taxaw ci kaw tantam sëgg sëngeem te loolu fu ñu ma ko mësee wanee xamal ne ki may ñaanal dana am dëgg victoire te damaa gis boobu ba tey Fallou taxaw ca kaw sëngeem Fallou taxaw ca kaw siggi tantam sëgg sëngeem kon moo lay wan ne kon ba tey woo ñu ngi may confirmer ne Fallou dina am ndam ndax ci lii ñuy def wax dëgg yàlla moom tamit di kontaan ci juge yeeg procureur yeeg yépp ak maître El Hadj Diouf tubaarkàlla macha allah démb daa mujjee am taar sax daa mujjee belli sax am bute boo nekkee ci dëgg wala défendre koo xam ne ndeysaan dangay am bute maître El Hadj Diouf macha allah ay daal Fallou loo ci mënta xam Bamba def nañ ci li nga xam ne moom lañ ci mën dëgg yàlla ci sarax lépp luñ ci gis xel dal la te nee naa ko balaa ngaa génn dem fenn ñu daxas yaram bi def say sangat def say mbir ba mu set wecc macha allah ndax tëj bii ñu la tëj kaso ma ne ko tey amaana xabtal bi ñu la defoon mënoon nga dem ba rey nit nga xam ne dina gën a ñaaw waaye tey sëgëm yow dangaa taxaw ndax injustice boo xam ne dañ la ko doon tuumaal sa tante di la jiiñ ay viol ak ay làmb sama taati doom yow nga mer ndax Fallou bu violé woon du dem police moom pour def plainte am ndax lan diffamation wax ju ñaaw yi nga xam ne moom lañ doon jël di teg ci deram d'accord alors en tout cas on est très content et puis on est très fier en même temps donc ci li nga xamante ne bii mooy ndam li parce que tey ndamu Sénégal la mais ndamu Feeling Dakar la aussi parce que wax naa ni tey xaritu Fallou yi man bi ñu ma woowee dañ ne ma carrément c'est la première fois ñuy contacter Serigne ci biiru Fallou et puis ki nga xamante ne bi moom la ñu contacter rek mooy Ngone la ñu bëgg a jotanteel parce que lépp lu mu wax ci sarax boobu xamaguñ ko mais dañu koy génne te depuis boobu ñuy génne sarax yi ñu ngi gis ay avancement donc maintenant dañu bëgg a toog ak moom man la ñu contacter fii fekk ma liggéey ba wàcc Feeling Dakar ñu woo ma téléphone donc boobaak tey wax dëgg yàlla dossier bi di évoluer ba nii nga xamante ni bii itam sorti am na ci loolu suñu ndam la macha allah ndamu Feeling Dakar la ñu ngi ci félicité bu baax a baax Ngone di ko ñaanal suñu borom yokk mën gi ak xam-xam bi macha allah lafal ko cat. Alors pour parler d'autre chose Binta mbiru Fallou Fall sortie bi ça t'a fait quoi? waa mbiru Fallou Fall avant tout maa ngi